yéen ndokk ba leen yàlla suturaale ngeen nekk ak mooy oustaz bu mag yàlla def ma bari xam-xam ba mu doy. Baye Diop ñun dañ doon werante faratay njàpp ñaata la. faratay njàpp fukk ak ñett la. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. non Baye Diop rusloo nga ma de. papa yaay ni la amoo dara de. Baye Diop léegi yow boo commencé jàpp farata bi fan lay tàmbalee. bu ñu nee salaamaaleykum rek li nga war a jëkk a def. li nga war a jëkk a def mooy jël ndox mi sotti natt say baaraam parce que nit da nga war a xam sa diggante baaraam yi. comme tàmme la wala du tàmm. waaw après. yóbbu ko nii yóbbu ko ba nii. looy def nii. yóbbu ko ba nii. mooy nee na farata l'islam ni mu jàngalee dafa rafet. nga yëkkati ba nii. nga jël nag boobu ngay sotti nag. Suayb ni mu jàngalee njàpp. Suayb ibnu Rabah. Baye Diop xanaa soit moo la jàngal. waaw après lu soobu. di nga lax ndi ko naan nii. xanaa xamoo guuxum ataay foofu la jógee guuxum ataay foofu la jógee guuxum ataay. faratay njàpp. faratay njàpp. Baye Diop xamoo dara Baye Diop xanaa looy nafar. del nafar waay papa del nafar yenn saa yi del toog di nafar dégg nga. Baye Diop loo xam si laylatul xadri bi. laylatul xadri bi xam nga jinne yëpp dañuy wàcc. xam naa nag yaa koy waxtaanee. damay firi damay waaraate damay waxtaan. te Baye Diop moom dafa dëgër fit. waaye nag day jaadu nu wax leen fan la dëkk moom Abdul Muttalib fu mu dëkk ku ko xam. yow waxal rek ñun xamuñu yow waxal rek. Abdul Muttalib Égypte la dëkk. nga ni. papa du noonu de. gàcce boo am yaa ko teg sa bopp. Baye Diop bàyyil garaawlu nit boo xamul da nga naan xaw ma l'islam amul forcé boo xamul da nga naan xaw ma keneen jël mais yow foog nga garaawlu moo tax foo dem am gàcce. wasalaam.